ay agresseur ñoo ma dóor xeer nii VDN bi ci VDN 3 bi ay agresseur mais xoolal ba léegi freiné wu ma xoolal ay agresseur ñoo ma dóor xeer nii ci VDN 3 bi. dal leen nag jàmm mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar mbir mu doy waar bi nga xam ne rek nemmeeku nañ ko foofee nga xam ne rek moo di ca diwaanu Ndakaaru mu di rek benn vidéo boo xam ne kon jamono ji mi ngi circulé ci li nga xam ne rek moo di internet bi benn waay bu yoroon otom doon dawal ci VDN 3 bi ñi nga xam ne kon ñooy ay defkat yi ñaawteef ñoo ko daal di sànni ay xeer ci pare-brise oto bi ba sax pare-brise oto bi daal di toj ci anam bu doy waar lool borom oto boobee sax di wax ni rek dafa jaaroon ci VDN 3 bi ca noone nag muy dawale ni tuuti gis ñu sànni ko li nga xam ne rek moo di aw xeer ci li nga xam ne rek moo di pare-brise oto bi moom sax mi ngi wax ni rek daf ko daal di mbas waaye nag su ko moytuwutoon nekk dana ko daal di dal mu nekk nag loo xam ne kon lu doy waar la li nag di wane ak firndeel insécurité bi nga xam ne kon jamono ji daan nay am ci réew mi di Sénégal ñi nga xam ne kon ñoo di defkati ñaawte fii ñoom jamono ji dañuy taxaw ci kaw tali yi ci VDN yi di kar ñi nga xam ne rek ñoo di borom oto yi di leen sànni li nga xam ne rek moo di ay xeer ngir rek bu ñu taxawee ñu nangu la ñu yor mu nekk nag loo xam ne kon lu doy waar loo xam ne kon jamono ji daal ñu ngi koy nemmeeku saa bu nekk ci réew mi di Sénégal.